أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi su fekkee ne vidéo yi ñuy dugal amal na leen solo yéen a ngi ciy gis seen bopp dee leen seen vidéo yi mooy waral ñu leen di gën di indil yeneen vidéo yu gën a am solo yi incha allah te na ngeen di jàpp ci vidéo yi di ko partage bu baax a baax yeneen seen mbokk yeneen jullit di ko mën a gën a teewlu incha allah ndax njëriñu yaatu la. tey nag dañoo ñëw ak yéen ci beneen bayra jigéen bu am doole bii sax dañ koy def ñaari côté yëpp bayra jigéen ak bayra góor waaye dañ leen wan ku ci bëgg bayra jigéen noo koy liggéeyee ak ku ci bëgg bayra góor noo koy liggéeyee. bayra bu am doole la sax bayra bu yéeme lool. boo ko defee boo ragalee tuuti da nga ko dindi ndaxte bu dee góor a ko def jigéen ñi ñëpp danañ fàqandoo daanu ci kawam bu dee jigéen a ko def góor ñëpp danañ fàqandoo daanu ci kawam même koo xamante ni sax dafa bëgg jëkkër mu tëggu bu ko defee góor ñu bari danañ ñëw te ay borom mi daraja la ñuy doon ñu ko mënal lool mu tànn ci kim ci bëgg sëy ak moom. bu dee góor jabar da ko jafe lool bu ko defee tamit jigéen ñu bari dinañ ko dikkal mu xool ki mu ci bëgg mu sëy ak moom kon nag njëriñ lu màgg la incha allah. ana lan ngay bind wan nañ mi ngay bind bi maanaam da ngay def wan nañ mi isa hawa nga def turu jigéen comme ça nga def faatu saar maa dalla saahibukum wa maa xawa nga def xadi njaay wa maa yantiqu anil hawa nga def bintu faal in huwa ilaa wahyin yuuhaa nga def ngóone juuf xallamahu sadidul xuwa noonu nga koy toppee mati lay comme ça noonu nga koy toppee moom da ngay def turu jigéen ak santu jigéen ba saaru wi war nañ mi jeex waaye boo def da ngay def turu jigéen ak santu jigéen comme ni ma leen ko misaale ci commencement bi soo baree nga wut xorom ak suukar jël saafara si yóbbu ko ba ci kër xorondom nag lañ koy sangoo nga baagee nga summee ko ba set nga taxaw ci digg kër xorondom yi xappoo fa saafara su benn yoon solaat sa yére dem wallaahi lii ko def da nga gis ci sa bopp bayre bu yéeme lool bu dee góor a ko def jigéen ñi danañ ko sonal ba bu ragalee tuut dana ko dindi bu dee jigéen a ko def moom góor ñu bari te am daraja danañ ñëw ci moom ñu bare te am ay tey boromi daraja la ñu doon ñu ko mënal dara la ñu doon bu ko defee mu xool comme ci bëgg mu tànn ko sëy ak moom ji góor goo xamante ni tamit sëy da koo jafe fu mu dem ñu dàq ko ne def lii insha allahu dana am soxna su rafet soo xamante ni moo koy tànnal boppam képp ko xam daal bëgg nga bayra bu doy waar na def lii insha allah jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah